def ay réaction yoo xam ni automatiquement da ngay xam ni kii nii bu nekkul dëmmu pire dëmmu moitié la waaw parce que ñaar yooyu yoo am sa papa ak sa yaay doon ko nga judd nekk bete wala sa yaay nekk ko sa papa du ko doon nga nekk à moitié waaw da ngay xool da nga leen di sentir parfois nga xam ne seen biir xol yi ñu la bëgg lañ xam seen biir xol yi peut-être ñu leen yéene jàmm la mais c'est dans leur nature c'est plus fort que eux seen instinct moo leen ëpp doole. ok ki ngeen dégg ni moo ngi tudd Rasoul sama benn abonné bu mu envoyé histoire am si Instagram comme ni ngeen ko gisee tey wàllum jinne la ñu wax histoire bii nii tu ñëpp ko mën a déglu kon boog benn affaire rek laa leen di wax. bu fekkee da ngay tiit bu seetaan vidéo bi bu fekkee comme ni ma leen ko waxee sama benn abonné bu tudd Rasoul moom envoyé histoire bi ci Instagram histoire bi nag nekk na histoire bu tiis ndaxte Rasoul bu mu envoyé message bi pour ut ndimbal avant tout kon dama leen di ñaan ci commentaire yi ngeen respecté te en plus ngeen compréhensif ndaxte am na yenn détails ci histoire bi dafa doy waar loolu. kon léegi ñu commencé maa ngi tudd Mouhamad mën ngeen ma woowee Rasoul wala moomoo jullit la mais il faut ngeen xam ne sama papa chrétien la sama yaay mooy jullit moom nag ndeysaan gaañu nag ci mai 2000 fekkente ni juróomi at laa amoon depuis boobu nag sama kër maam laa màggee macha allah toppatoo nañ dama bëggoon nag ngeen jàpp benn détail sama maam bu góor moom moo nekkoon garde corps Thierno Seydou Nourou Tall yàlla doomu Cheikh Oumar Foutiyou Tall te en plus sama maam bu jigéen yaay Fatou Ba moom moo nekkoon surtout Penda Ndiaye Sarr kenn ku jigéen ku ñu jàppoon durant 1 mois ci benn dex bu nekk Fouta te dara dalu ko. bref dama bëggoon préciser mooy détail yooyu noonu pour ngeen xam mooy dimension mystique bu wër sama famille waaye sama histoire dëggantaan mooy commencé fële ci Pikine bu ma nekkoon ci kër familial bi jamono jooju maa ngi am 7 ans maanaam juróom-ñaari at dama bëggoon ngeen comprendre ni jamono jooju noonu macha allah dama muusoon tellement même école dama doon bañ jël deuxième première rek laa doon jël ma leen ko waxee bu mu amee juróom-ñaari at foofu la problème bi tàmbalee dama doon nelaw may gént ay affaires yu bizarre yoo xamante ni mënu ma ko nettali te en plus su ma tëddee dama doon sentir am na ay nit yu may laal comme si ay loxo di ma raay wala saa yenn saay ma yeewee xaaju guddi ma gis jëmm bu taxaw di ma fixé wala saa tamit ma sentir ni am na kuy dox ci lal bi genre détails yu sew yooyu noonu dama ko dund mooy âge boobu noonu lu bëri yoon affaire bu ma njëkkee dal dama doon yeewee xaaju guddi di taal lampe bi noonu lay toogee ba fajar du ma nelaw comme ni ngeen ko gisee affaire yi sonal ma lool waaye xaw ma woon kan laa ko war a wax quelques années après nag mooy 2003 sama nijaay décidé adopté ma ndaxte man kese maa nekkoon xale bu nekkoon ci kër familial bi aw ma yaay te en plus sama papa daa doon def aller retour entre village bi ak Dakar ndaxte ñaareelam bi fa la nekk maanaam deuxième femme il faut ngeen comprendre deuxième femme bi tamit chrétienne la te en plus am naa fa ay rakk maanaam ay demi frère ak demi sœur looloo tax yenn saa yi dama fa doon dem vacances ma wax leen tamit benn détail bu important foofu noonu am na benn endroit boo leen xamante ni tuur yi ñoo fa nekk côté kër googu nag maanaam xam bi fu ñu nekk gars yi dañ ko doon daw loolu mosuma ko comprendre waaye man mosuma ko ragal ndaxte yenn saa yi sax ci wet boobu laa doon tëdd nelaw léegi nag am na benn détail bu am importance bu ma leen war a wax ay côté 2005 2006 dama fa delluwaat fekkante ni war naa am 11 ans wala 12 ans bu ma doon dellu dëkk ba nag man ak sama mag bu jigéen bu tudd Asu laa àndaloon ak sama benn cousine bu tudd Mina détail bu ma leen bëgg wax nag mooy bu mu fa delluwee mooy tuur bi gisatuma ko fa xam bi lii bu mu nekkoon endroit bi nekkatu fa affaire bi jaaxamoon loolu waaye nag lu mu gën a jaaxal mooy sama ñaareelu papa ji xel bi daa dem ci diggante bi maanaam dafa dof te à chaque fois benn phrase rek la doon wax duma lekk duma naan duma lekk duma naan man nag comprendre ma woon ma ne kii lu muy wax nii sama papa neew kii nii xel bi daa dem rek kon ma leen ko waxee journée bi yëpp loolu lay wax même phrase yi rek man ak sama mag ak sama cousine au début ñemewuñ ko woon ndaxte dañ ko ragaloon loolu tax dañoo doon daw waaye avec le temps dañoo commencé woon habitué wu te lan moo gën a yokk sax man dawatuma ko ndaxte sama papa à chaque fois dama doon wax du leen def dara du dóore day wax rek du leen def dara rab rek la am comme ni ma leen ko waxee depuis jour boobu noonu laa ko ñeme dawatuma ko maa ngi fàttaliku tamit jamono jooju noonu pour ñu nelaw sax problème la woon il faut benn nit nekk fa ndax ñu dañoo doon bañ ñuy wéet ci néeg yi ndaxte foofu noonu dafa tiitlu benn jour nag comme que sama tante maanaam sama jabar papa ji dafa amoon foofu noonu benn bar balaa moo tàggalikook sagoom noonu la sama papa jëlee yóbbu ma fa ci yoon bi nag ci lañ dajee benn sëriñ dama bëggeen ngeen comprendre sëriñ soos noonu dafa am lien ak Cheikh Ibrahima Fall te en plus bëggoon naa préciser benn affaire sama maam bu jigéen mës na dajee ak sëriñ Fallou Mbacke rax ci dolli sama tante balaa moo dof dafa xamante woon ak sëriñ soos noonu loolu yëpp pour wax leen ni sama côté famille boobu noonu bien vrai que ay chrétien lañu waaye am nañu ay relation ak sëriñ yi bref sama papa bu mu ko gisee rek mu jubal ci moom pour nuyu ko
ci la bu mu eggee rek sëriñ bi xëcc ma teg ma si poojam bu ma tegee rek man comprendre ma sax sëriñ bi pes ma ñaari yoon pes yu saf sax man nag bu ma dóoree comprendre ma xool sama papa tamit mel ni moom tamit comprendre wul mu ngi ñuy fixé rek ci laa xoolee sëriñ si neem yow delloo li nga sàcc waaye man lan laa war a sàcc man comprendre ma ci la ma sëriñ bi téye ma xool kanam bi ma xam ne kii foowul mu téye ma nag nar ma fa dóor ci la ñaari taalibe yi xëcc ma jàppale ma nag ma rëcc noonu laa dawee dellu suñu kër maa ngi fàttaliku sax si yoon bi daan woon naa ma gaañu bu metti si waaye taxul ma koon ne bés boobu noonu dafa bizarre tellement si man waaye man xam naa ne sëriñ bi am na lu mu bëggoon wax. Bref après loolu une semaine moo si teg ma delluwaat Dakar man ak sama mag sama cousine waaye bu ma eggee semaine boobu noonu dak laa commencé dégg ay baat di ma woo bizarrement baat yi dama leen doon dégg fépp ak fu nekk yenn saa yi damay nelaw ma dégg ñu may woo wala même su ma nelawul tamit damay dégg ñu may woo affaire yi jeexal ma loolu ndaxte bu fekkoon ne dama doon nelaw ma dégg ko su ma yeewoo mënoon naa dalal sama xel ma ne peut-être dama doon génn après noonu nag bu fekkee ne yéen a ngi fàttaliku dama leen newoon ni école dama fa aayoon première rek laa doon jël depuis boobu noonu bu ma commencé dégg baat yi ci laa commencé def ay bêtises may daw jàng ci la samay problème familiaux commencé sama notes yi commencé di wàcc nekkatuma élève bu ma newoon ma changé complètement affaire yi nag dem ba ëpp ma doole maa ngi fàttaliku jamono jooju noonu attanatul ma problème yi dama doon laakatu sama néeg di jooy moment boobu noonu laa gënoon namb sama yaay imaginel xale bu ndaw di dund tolof yooyu noonu te amoo si kenn koo wéeru du papa du yaay surtout sama yaay jamono jooju noonu laa ko gënoon soxla moment boobu noonu presque daanu moo nelaw ndaxte affaire yooyu noonu tàmbaliwaat nañ dama yeew di gis ay nit taxaw di ma xool di ma fixé comprendre ma woon wala yenn saay ñu may laal comme ni ma leen koy waxee dama doon sentir ay loxo yi may rey mais bref quelques mois après sama CFEE am naa ko ma dugg collège bu mu fa àggee automatiquement ma siiw école bi ñëpp ma xam affaire bi nag dafa bizarroon waaye ñëpp ma bëggoon professeurs yi élèves yi au début jéewuma saa comprendre lu xew ndaxte affaire yi neexoon na ma trop waaye après premier semestre bi sama jikko ñëwaat problème yi tàmbaliwaat noonu nag collège bi yëpp à chaque fois daan moon jàng waaye dama doon passé noonu laa ko net def ba egg troisième bu ma eggee nag troisième ma war def BFEM yàlla def ma réussir examen bi waaye nag aw ma woon moyenne classe looloo nekkoon problème bi sama waa famille ñoom ñëpp dañoo bëggoon ma defaat troisième ndaxte il faut ngeen comprendre troisième boo amee BFEM même bu amul moyenne mën nga jàll comme ni ma leen ko waxee sama waa famille bëgg ma obligé pour ma defaat troisième man nag ma lànk bañ dem naa sax ba xeex sama nijaay bu ma adopté ak sama mag bu jigéen bu ma demee ba def loolu waa famille yëpp commencé di laaj kañ laa mel nii kañ laa changé bref dama leen expliquer pour wan leen affaire bi nu mu amee impact si man ba sama jikko ak sama comportement changé si diggante bi bëggoon naa leen tamit raconter benn anecdote bu garaaw ci sama dund amoon nañu benn xaritu famille bi bu ñu doon woowee Dembo nag Pikine la dëkkoon waaye seen kër dafa duggoon ndox taa maanaam dafa inondé woon Dembo nag ci la quitté kër googu noonu ñëw si sëram ku ñu woowee Xadi léegi nag Dembo bu mu fa ñëwee Xadi yàggul rek mu gaañu après loolu kon nga Dembo amuloon fu mu dëkk ci la ñëwee si sama magu jigéen man nag dama jóge mooy kër familial bi ndaxte dañ ma fa dàq léegi nag comme ni ma leen ko waxee man ak Dembo ak sama magu jigéen ñoo dëkk noonu nag ay 2011 fekk waroon naa am ay booru 16 ans ci laa demee ci benn dëkk bu ñu woowee Kafountine pour dem jël benn wir yàlla xaw ma sax lan moom fa yóbbu ndaxte dama bokkoon ci benn daayira Tijaan bu fa demee toog naa fa ëpp 1 mois foofu nag ma xamante fa benn waay bu baax bu ñu woowee Bangoura boobu noonu nag rakam laa waroon ànd ak stade pour seetaan benn match nawetaan bu fa naroon dem nag man au dernier moment ma annulé après ci guddi si noonu laa dégg ni dafa mujj faatu ci match bi affaire bi jàpp ma mu def ma choc d'après gars yi li ñu wax dafa am crise ci la faatoo ci guddi soosu noonu nag ñoo ngi fay nekk di ko jooy noonu la sama mag bu jigéen woowee mu ne naa delluwaat ma ne ko ok waaye il faut ñu suul sama xarit bi ma soog a ñëw bu mu fa demee pour jébal ko maanaam lendemain bi ci yoonu enterrement ci yoon bi noonu la ñuy signalé que rakk Bangoura bu jigéen moom tamit dafa faatu ñun bu ñu déggee loolu xamatuñ li ñu war a wax lii est-ce que jàmb la bu ñu delloo kër ñoom Bangoura la lañ fekk yaayam ak papam tamit gaañ nañu jour boobu noonu dama traumatisé wu 4 nit dee ci benn famille à l'espace de 24 heures loolu mënu ko woon gëm. Affaire bi dama ma jàpp tellement que
foogoon naa ne damay def traumatisme bu metti laa amoon ci laa dellusee bu ma ñëwaatee démb ci la ma expliqué que affaire bi dafa fréquent foofu noonu genre affaire yooyu noonu maanaam ci benn famille nit yu bëri gaañandoo ci laps de temps famille bi yëpp a gaañu desul kenn ku dul Bangoura moom kese affaire bi jaaxal ma loolu maa ngi doon xalaat sax est-ce que affaire bi amul rapport ak man loolu yëpp pour wal leen ni degré tiitaange bu ma nekkoon kon nu ma leen ko waxee ma delluwaat Pikine ci sama mag waaye bu mu ñëwee normalement seconde laa war a def waaye mujj ma eggali année bi noonu nag ci la benn bés ma yeewu rek ma ne xaaral ma dem rendre visite sama papa ma dem seeti ko noonu laa takkee samay bagage ma jubal dem village waaye bu mu fa ñëwee bizarrement dama ñëw fekk sama papa ndeke dafa feebar moom kese mu nekk si nit affaire bi dafa ma choqué tellement que ma décidé toog pour ma jaabale ko noonu nag man maa ko doon sang di bale néeg bi lépp lu mu soxla maa ko doon defaral day doon toog ñuy waxtaan mu may raconter histoire am ak vie am nu mu complexé wax na ma lu bëri ci suñu dëkk lu ma xamuloon ñu am benn relation bu garaaw waaye sama papa 2012 ci la faatoo waaye balaa moo gaañu dama ma jox benn mission mu ne naa réunir famille am ñoom ñoom ñu booloo nekk benn dernière volonté moom jéemoon naa ko respecté ndaxte desoon naa suñu dëkk pour jege samay demi frère ak samay demi sœur noonu laa fa nekkee durant 2 mois waaye malheureusement bu mu fa nekkee ma commencé naan ak di tux sama life jéng trop may topp jigéen ñi kon nu ma leen ko waxee may naan di tux di def lu nekk amatu woon benn ambition ci àdduna bi jamono jooju comme ni ngeen ko xamee dama amoon problème ak sama waa famille te en plus xale bu jigéen bu ma gënoon bëgg sama àdduna ma ñaaxu ko comme ni ma leen ko waxee sama life jéng trop ci la nag benn jour ma dajeek benn waay bu ñu woowee Paba waa ju ma bëgg a dool yàlla na suuf oyof ci kawam ndaxte dafa gaañu Paba boobu noonu nag Saint-Louis la dëkkoon ndaxte enseignant la woon après mu ñëw fi doon directeur noonu nag bu ñu dajee ci la ma ne est-ce que xam nga ni da nga ñëw fi par erreur waaye xamal ni sauvé nga nit yu bëri di nga xam après di nga xam man nag Paba boobu noonu lu mu wax comprendre ma ci dara waaye comme que moom dafa bëri woon xamam loolu ñëpp a ko seedeloon loolu tax chaque waxam daa am chance kese waaye man bàyyi ma ci saa noonu xel ci la nag noonu laa demee ba beneen jour yàggul sax ma dee benn maire bi woo ma mu ne ma yow est-ce que xam nga ni am nga doomu jinne ma xool ko ma ree ma ne maire looy wax ni maire bi dëggal waxam confirmé waat mu ne ma am nga doomu jinne man nag bàyyi ma ko xel tamit ma xool ko rek ma ree ma bàyyi ko dem noonu waaye bu ma demee ba wéet ak sama bopp ci guddi si ma commencé di xalaataat maire bi lu ma waxoon en plus tamit may xalaat lu ma dal yëpp ay affaires yu ma doon gis waaye noonu nag ma tëdd nelaw waaye jour boobu ba ma tëddee ma commencé di gént di seeg benn jigéen waaye buy demee ba commencé rek ci laa yeewu rek ma jug commencé di yuux ma ne yow bu fekkee ni sama àndandoo nga won ma sa bopp automatiquement bu mu waxee moo yooyu noonu benn xale bu jigéen taxaw commencé di feeñ sama kanam waaye jëmm ji rek a feeñ du mënuma gis bopp bi nu ma feeñee noonu la delluwaatee seey ci guddi soos noonu nag laa gëm ni maire bi lu mu waxoon peut-être dëgg la après loolu quelques années tegu si 2020 ma takk benn soxna depuis boobu noonu nag comme si dama am benn affaire bu nekk ci man ndaxte mën naa distinguer nit bu set ak bu setul maanaam ci gàttal mën naa xàmmee nit wala ku nekkul nit bizarrement depuis jour boobu noonu mooy maire bi bu ma ko waxee ba ma yeewu gis ko jigéen ko mu feeñu ma après bu ma takkee jabar rek affaire yooyu noonu commencé di feeñ si man léegi nag gars yi préparé wu leen ndaxte audio yi ngeen ñëw dégg ni Rasoul moo ko wax dama leen bàyyi mu expliqué wu waaye balaa maa teg audio yi bëggoon naa ni ngeen abonné wu bu fekkee defagoo leen ko ngeen aimé vidéo bi tamit bëggoon naa tamit ngeen dem abonné wu mooy histoire vraie bu fekkee ne abonné wu leen fa mooy deuxième chaîne bi ndaxte foofu noonu bëgg naa fa andi yeneen concept yu bees concept yoo leen xamante ni dafa différent ak chaîne bi comme ni ngeen ko xamee histoire en wolof chaîne bii nii Sénégal rek la concentré wu foofu noonu nag damay bëgg wax yenn histoire yoo leen xamante ni monde bi yëpp la wër bref léegi nag ñu déglu Rasoul. waaw frère maa ngi lay cher j'espère que tu vas bien bon maa ngi jégalu encore une fois sur retard bi seulement je devais réfléchir mûrement parce que dafa nekk business bu sans fiiwul xam nga te ba léegi lu yàlla xam kay nga quoi en fait
Ce que j'essaie d'expliquer en écrit mooy genre il y a eu tellement de événements yoo xam ne xam nga waaw tellement d'événements yu yéeme yoo xam ne man sama dem boobu dama dem ba benn instant daf ma commencé sonal lu tax daf ma commencé sonal mooy déjà j'ai du mal à trouver un travail waaw donte maa ngi sant yàlla bu baax xam nga mais damay am problème mu di associer nit ñi genre ñi nga xam ne xamante naa ak ñoom voilà ñooñu dama am kersa sama diggante ak ñoom ba pare dafa am benn période surtout fan yii nii li tax sax mooy gën a amaat courage vocal la donc du coup un ami à moi daf ma mos a woo mu ne ma que waaw chaque jour dañuy wax ci affaire sëriñ su ma la waxee nga naa ma non man du ma takku du ma sangu dugg na fi génn na fi xanaa su ma la passé sama yaay dañ ma gën bi ma joxee yaay ji moom it xam na reprendre même terme yu booy yi waxoon ba pare ne ma dafa demoon di seetali booy bi mais dañ ko man la ñu gis quoi bon j'étais petit xam nga mu ne ko waa léegi mu ne ma ñett yi moom ala kul yàlla benn dina la si dal soit dinañ la di nga def loo xam ne dina la dugal kaso di nga fa yàgg wala benn période say bët dina muuru wala bu seddee ba sedd liggéey bi nga yor nii di nga ko ñàkk loolu c'était en 2014 2015 alors si la ma ne da ngay jënd meew bu juróom nga dem ba géej nga dugg si ndox bi boo sangoo si ndoxu géej bi ba pare après nga tànk ndoxu géej bi si siwa nga génn jël meew bi def ko si biir ndox bi après nga duggaat si biir géej bi sangoo ko ma def noonu bi ma defee noonu effectivement bi ma xëyee dem liggéey le lendemain ci laa am problème ak sama patron bi ma doon liggéeyal mu may wax ay waxu 30 000 francs xam nga yu manqué si kees bi xam nga ay business yoo xam ne yàlla xam na ni xaw ma fu mu aw waaw li tax ma gën laa nangoo bindaat sax mooy presque gëjoon naa fa parce que doom bi léegi dafa tukki moo tax gëjoon naa fa trop ça fait des années dew ma fa mais depuis que ma commencé sentir li ma la wax ci message yi que genre na ma yàlla jégala xaw ma ndax dëmm laak nii mais noonu lañ ko mën a tuddee parce que dëmm mooy ku lay jéem a kaat mooy ku lay jéem a faagaagal man damay toog ak nit wala ma toog ak ay nit ma xam ne ñi ma toogal ni ñi ngi may fexeel duñu soppaleku sama kanam nag xam nga duñu kii parce que man tàppetuma leen yàlla daf moo xaw a dimbali côté boobu noonu tuuti tàppetuma leen ba pare j'avais trop l'habitude waaw ba léegi nii sax xam nga damay wedd fu ma toog damay tudd yàlla dafa dem ba nekk habitude si man waaw te bëgg naa julli fonk naa julli aussi waaw te dafa am benn période ma doon wër ci benn livre boo xam ne livre pour ay affaire wér de la ak xam-xam noonu xam donc du coup ma gisoon si yaa axat turu yàlla la mooy axat moo nekk si saaru kul wallahu axat ma gis ne ñu bind si ni que si tu as l'habitude nga koy wedd xam nga lu bëri da ngay dem ba benn période yàlla daf lay jox ay secret xam nga donc j'ai commencé xam nga à l'appliquer ma koy def di def lu bëri mais bi sama doom bu jigéen bi juddoo fa la lépp tàmbalee sincèrement xam nga fa la lépp tàmbalee parce que moment boobu laa commencé di comprendre lu bëri genre yàlla di ma exposer lu bëri ma koy gis nii donc du coup damay dem ba dama leen ràññee même bu ñu nekkee en action xam nga je comprends suñuy waaj dara je comprends waaw seulement dama ci jéem a trouver de l'aide parce que à un moment donné ça te met mal à l'aise parce que souvent xam nga tu as mal tu peux pas t'associer avec les gens parce que yaa ma gën a xam te dañ fee bari de parce que Seydina Muhammad dañ fee bari ba maara day taali laa reer xam des fois su may grand frère wala su may oncle wala ci famille bi daal xam des fois dina takk nit mu jógee fële ñëw sax fekk ni noonu la demee
léegi yow nga am ci ay doom kon xam nga ñooñu noonu rax nañ déjà sur sa propre famille yow donc du coup day am yoo xam ne doo ko sax ñemee wax mais barki Seydina Muhammad bi ma yaakaar lu yàlla xam doy na daal billaahi lu yàlla xam doy na c'est la raison pour laquelle xam nga mu gënoon a insisté ne faut qu'on sax xam nga foog ñu waxtaan si ba pare comme ni ma la expliqué ci écrit bi dama ak conneries yi jotoon passé sama enfance yëpp bon actuellement nii sax xam nga à chaque fois su ma mësaan yow si ay sëriñ wala surtout benn dame bu aay bi ma boole la femme bi ma demee daf ma waxoon que ni da nga am doomu jinne loolu c'était en 2016 je pense waaw mooy bi ma ñàkkee liggéey boobu net ma lay wax femme bi dama dem mu ne ma da nga am doomu jinne récemment ci at bii nii dem naa seetiwaat beneen femme fële si dëkku àll bi xam nga mu may xamal que ni waaw gars yi dañ may sonal xam nga mais dafa am lu ma àndal loo xam ne moo may protéger loolu la ma ko expliqué mu ne ma am dafa am loo xam ne dalay protéger moo tax dara lu bon wala lu nit di jéem wala xam nit ku setul wala seytaane ci nekk fu mu mënti jóge xam loolu moo koy bloqué ba du ma mën a atteindre mais daf may yàqal parce que fu ma protéger rek daf ma fay xañ wërsëg xam te léegi damay dem wallaay lazim ak yàlla bu ma gisante yonent yàlla Muhammad damay dem di uti liggéey sax ki ma war a jox liggéey damay dem ba yegsi si moom damay gis ni nit ki nii setul je le sens en moi xam nga dama koy gis nii xam nga day jéem a def ay truc donc automatiquement man su ma taree saar sama xel xam nga wala ma wax ay baat yi nga xam ne dañ leen di tojal automatiquement damay gis réaction boo xam ne bu muy def damay xam ni kii nii réellement nii setul te dañ fee bari de telle sorte que parce que ba sama propre famille laa la parce que après dama dem ba benn période dama ci gëstuwaat ma gis ni ci wenn lay jóge que ci yaay rek nga ko mën a donnoo xam nga doo ko donnoo si papa xam nga te su may grand frère su may ndijaay kii xam nga parfois dañuy takk ay soxna yoo xam ne buñ ñëwee ci xeet boobu la ñuy bokk ci raat boobu la ñuy bokk donc ba sam biir famille sax laa lay wax dañoo dem ba dañ cee nekk xam nga da ngay toog ak ñoom nga sentir ni ñii nii xam nga ci ay jox lekk xam nga ci ay lal xam nga ay aj sër xam nga waaw ay firi seeni ween bay faal xam nga bu nekkee góor ñi bay ay gestes yoo xam ne sur le coup buñ ko defee rek man day am fu metti si man foo xam ne su ma drusee rek fët dama leen di gis xoolal ñu def ay réaction yoo xam ne automatiquement damay xam ne kii nii bu nekkul dëmmu pire dëmmu moitié la waaw parce que ñaar yooyu am sa papa ak sa yaay doon ko nga judd nekk bete wala sa yaay nekk ko sa papa du ko doon nga nekk à moitié waaw da ngay xool da nga leen di sentir parfois nga xam ne seen biir xol yi ñu la bëgg lañ xam seen biir xol yi peut-être ñu leen yéene jàmm la mais c'est dans leur nature c'est plus fort que eux seen instinct moo leen ëpp doole xam te bizarrement man ragaluma leen man loolu la ma yàlla dimbalee tapetuma leen waaw seulement que dama sonn Baye Fall parce que pour ma associer wu si biir nit ñi c'est tout un problème su ma duggee oto man dama dem ba yaakaar Sénégal est-ce que ku set amati na fi nañ ma jéggal si kàddu mais barki Seydina Muhammad je me pose la question parce que tellement yow sooy nelaw yaa ngi xeex nga génn di dem uti liggéey nga dugg si oto yi yaa ngi xeex nga dem terrain yaa ngi xeex entraînement yaa ngi xeex génn restaurant yaa ngi xeex te bizarrement maanaam waaw Fall man daal xaw ma nu ma la koy expliquer barki maam Cheikh Ibrahima Fall mais yéeme na benn xeetu yéeme boo xam ne je me suis dit que ni peut-être soo ko jàllalee nit koo xam ni ëpp na ma xam-xam ci loolu noonu wala mu ëpp ma ci ay notion dina ma mën a woo proposer ma comment faire pour ma mën a noppale ko parce que nii wax dëgg yàlla billahi wala j'en peux plus dama sonn Baye Fall dama sonn xam nga
waaw te man yàlla daf ma def nit loo xam ne du ma taxu du ma sangu du ma naan xam nga man bi ma gëjee dem toog si sëriñ ma nu ma la wax ba 1900 la mais sama digganteeg ñoom yàlla suturaal na ma ci benn xeetu sutura boo xam ne ku ma si dajal automatiquement damay xam ne yëpp xam nga beneen anecdote aussi suma benn grand daf ma mosoon bon dañ toog ba guddi gi mu yàgg mu jékki-jékki ne naa ko gunge xam nga ma gunge ko de ñu ngi dem ba fi mu war a kii mais si yoon bi yëpp loxoom bi mi ngi ko teg sama put xam nga teg loxoom bi sama put billaahi ak fi sama yaay bi laa lay waatal damaa yeewu lendemain bi mel ni pour sentir bëgg a tufli mais am xàkkandiku quoi mais affaire bi tag gis nga bu ma forcé sama kii bi moo génn mooy gis nga comme gars bu ñu wanee seen baat maanaam dama xamul comment on l'appelle en français mais sama put bi affaire bi nekk moo génn ba tegu sama kaw làmmiñ automatiquement yàlla may ma doole ma jaayante wannaat ko mu dugg far ma tufli ay trait yu ñuul ku ko violet yi xam nga génne sama gémmiñ bi ay couleur business yoo xam ne après ma dem ci camp sapeur Diourbel bi pour expliquer ko infirmier bi nekk foofu mu bindal ma ay kii benn séeréer moo ma woo après mu ne ma jàmbaar ma ne ko mu ne ma lii du affaire hôpital xam nga expliqué ma moment boobu nag laa gën a commencé di bàyyi notion mais in boobu noonu affaire yi wàccagul woon sama kaw xam nga mënumaa xam kii set na wala kii setul mais bi ma gindee ko si loolu noonu ba xam carrément xam nga waaw ni ñu set na ni ñu setul ci la comprendre xam nga événement yu bari yoo xam ni ça s'est produit dans mon enfance waaw te wallaahi adib yàlla rek a ma tiim li may wax ni yàlla laa koy seedeel waaw mais daal bëgg naa ci solution bu baax a baax parce que ça me torture xam nga te je veux vivre une vie normale comme tout le monde. gars yi comme ni ngeen ko déggee Rassoul ndimbal la gën a soxla bu fekkee ne am ngeen ay conseils yi ngeen ko mën a jox ngeen bind ko ci commentaire yi wala ngeen rejoindre ma PV ci Instagram. léegi nag gars yi ñoo ngi ci fin vidéo bi comme ni ma leen ko waxee woon rek vidéo formation yi maa ngi koy préparé te loolu gëm naa dina laaj quelques semaines ndaxte vidéo bi daal laaj recherche yu bëri waaye ci diggante bi di ngeen am histoire yu bëri yu wax ci formation yi ndaxte depuis bu ma defee annonce bi histoire yu bëri ñoo ma koy envoyé ay nit yoo xamante ne dañoo dund ay histoire ak formation yi. léegi nag gars yi bu leen fàtte aimer vidéo bi bu fekkee neex na leen na jàmm yàgg ci yéen.